كشوق الليالي لضوء القمر، كعشق اليبابي لقطر المطار، نجيء وفي راحتينا الضياء نقاء وحبا لكل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشافعنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di amaat mbégte bu baax a baax ci dellusiwaat wi nga xam ni dellusiwaat nañ ko fii ci seen émission bi nga xam ne moom la ñu tuddee ëttu daara ji. ëttu daara ji nag tey dafa doxantu dem ba Pikine Icotaf, dem ba école bi nga xam ne moom la ñuy wax Mouhamad Tayib, fekk fa ki nga xam ni moo di directeur école ba. bu ko defee fas yéene sekk ak moom li nga xam ne moo di waxtaan. ginnaaw loolu rek dañ koy bàyyi moom itam mu néew ak ñi nga xam ne ñooy mbokk yi ñuy bàyyi xel ginnaaw bañ la néew Oustaz. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin. wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yu tedd yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi am mbégte bu baax ci dalal waa ëttu daara ji, rawatina ki nga xam ne suñu xarit la, suñu soppe nekk ci waa daara ji madrasa Mouhamad Tayib. tabarakallah, di ñaan rek yal na yàlla jàppale ñu lépp lu ñu fiy laaj yàlla yombal ñu ba ñu mën ko tontu incha allah ci kàttanu borom. jërëjëf Oustaz, ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci kàddu yu rafet yooyu. kàddu yooyu miin nañu ko ci yow, macha allah. yal na yàlla dolli jàmm. mel na Oustaz, question bi nga xam ne tey jii moom la njëkk a am mooy dañ la fekk tey jii sa école bi nga xam ne moom nga nekk muy école Mouhamad Tayib. école bii tey jii yaay directeur bi. ñu bëggoon laa laaj tey jii ndax école bi nga xam ne tey yaay directeur bi yow yaay ki ko taxawal wala dañ ko taxawal teg ko sa loxo ngir nga nekk jiit li. waaw, école bi dafa am ku ko taxawal. muy suñu wayjur góor gi El Hadji Ousmane Diouf tayyaballahu tharaahu fa mu nekk yàlla na ko yàlla xaare aljanna. mu mel na école bi moom moo ko taxawal, mu metti woon lool, xam naa dañ ci ñëw. waaye nag yàlla dogal la mu dogal ci moom mu génn àdduna, fekk tamit ñu daan fi nekk di yëngu ak moom. gannaawam tamit mu daal di taxaw ci li nga xam ne may daara ji nekk directeur bi macha allah. jërëjëf Oustaz, mel na itam kontaan nañ bu baax a baax ci kaddu yooyu. bëggoon na xam rek itam kan moo doon Hadji Ousmane Diouf. waaw, kooku danañ ci sawar wax lool. mooy góor gi nga xam ne nekkoon koo xam ne li ko yitteloo mooy yëkkati diine lislaam. taxawal daara, bu ko defee gannaawam loolu di dox. ndax nee na ba mu demee ca Kaaba ga dafa teg bakkenam ci Kaaba gi ne yàlla maa ngi lay ñaan li ma nekk nii wàllu jàngale nga jàppale ma ci ba nga xam ne keroog ba ngay jël sama ruux fekk maa ngi ci di jàngale. yàlla may na ko loolu, jàngale na ba yàlla jël ruuxam wa'bud rabbak hatta ya'tiyakal yaqiin. boobu yàlla defal na ko ndax li jaamu yàlla la, nekk na ci di jàngale ba yàlla jël ko ci lii. waaye jàngaleem nag nekkul woon ci daara ji rek, kër gaag fu mu mënta nekk dafay jàngale. tamit nekkoon ko xam ne tamit góor gu xam nga li gën a yéem mooy am yar. waaw, mooy suñu waajur. waaye nekkoon ku am yar. xam nga kooku ku amee yar ku mu yar rek dafay yomb. waaw, loolu gisoon nañu ko ci moom, nga xam ne boobu saan toog ak moom yow ci sa bopp yaay njëkk am lu yëg ndax la mu lay won moo tax. waaw, koo xam ne boo ñëwee fii si bureau bi dafay yàkkanti pour accueillir la, toog ak yow di waxtaan. loolu yëpp gisoon nañu ko ci góor gi. nekkoon ku xam diine rek moo ko yitteeloon nag l'islam rek, lu dul l'islam doo ko ca fekk. amu àdduna yitteelu ko, am daal mbiru yàlla rek, liggéeyal yàlla ba yàlla jël ko. góor gi loolu lañ ko xamee woon. pourquoi Mouhamad Tayib
école bu tax ñu tegu Mouhamed Taïb. waaw Mouhamed Taïb li ko waral mooy dafa demoon ba ca kër dëkk bu ñu tuddee Kër Sénigé ci Saloum muy dëkk bu sore nag. dem naa fa. ba ma àggee dama ko ne góor gi naka nga def ba nga xam dëkk bi. est-ce que ndax dëkk ba na mu sore. da ngay wàcc frontière wu Sénégal ak Gambie dugg ci àll bi dem ba àgg Kër Sénigé mu mel na fale demoon nag laxasu dem jàngi fekk mu ngi njëkk jàngi alquran ci góor gi ñuy wax Birane Diouf Ibrahima Diouf fële ci Sébikotane mu jóge fa dem Kër Sénigé nag dem mottali ji yenn xam-xam yi ci góor gi ñu naan Cheikh Mouhamed Taïb Diallo tayyaballahu saraahu góor googu nag turu école madrasa Mouhamed Taïb ci kooku la jóge ndax xool na naka lay mën a delloo njukkal sëriñam boobu jàngal ko lu mu laal rek xeeb na ko mu ne man daal école bi daal laa koy tuddee mu jël école bi tuddee ko madrasa Mouhamed Taïb waaw tur yi foofu la bàyyee ko. est-ce que mën nañoo xam ban année la taxawal ki nga xam ne moo di école Mouhamed Taïb bi. waaw ba mu koy taxawal nag mais ba mu bàyyee ko ci daara ja Saloum ba mu ñëwee toog tuuti si la ñëw Pikine ibbi fi école bi madrasa Mouhamed Taïb muy année 1966 ndax mu ngi njëkkoon ci benn pantre bu ñu ko joxoon fële ci kër góor gi Lamine Tambidou benn pantre la woon bu ndaw mu nekk fa di jàngal njabootu góor ga ku romb xam ne fii daara la ñu nekk fa di jàng ba si yàgg mu ñëw ci jàkk ji ñëw foofu fii nag 66 nekk ci jàkk ji ba ci yàgg am histoire yi ci am yu bëree yoo xam ne yi métti woon na daal waaw métti woon na mbirul sàmm mel noonu ndax nekk na ci jàkk ji di jàngale ba si yàgg ñu ne ko jàkk sa école bi daal dañoo bëgg ñu jaay la suñu baraak bi fekk jàkk ji ñu koy tabax ñu jaay ko baraak bi mu daal di jël baraak bi samp ko si biir jàkk ji dem ba si yàgg ñu ne ko yow daal sa baraak bi dafay ñaawal suñu jàkk fàtte nañu ne al madaris qabla al masajid école moo war a jiitu jàkk ndax imam bu jàngul jàkk du mën a am ñu ne ko école bi daal dafa war a génne jàkk yi ndax daf fiy ñaawal loolu moo indi école bi fii mu dox la mu war a lijjanti yëpp mu lijjanti ko ba yàlla teg place bi ci loxoom loolu muy nekkoon 1966 mu nekkoon BRAC yàlla dimbali ko bàyyi 86 si la commencé nag tabax école bi ba tey jii école bi toll ci ñaata classe ñu nekkee ñu ngi ci juróom-benn salle juróom-benn salle waaye bu dee classe yi nag dañuy dem ba niveau yu kawe yi kon nag fii mën nga fi am bac génn am nañu fi am bac nekk ay inspecteur arabe ku ci mel ni nag Moussa Fall ñoom Mansour Anne ñoom Samba Diaw ñoo ñëpp ay inspecteur la ñu yoo xam ne jaar nañ ci école Mouhamed Taïb kazalik am na ñu fi jóge tamit dem extérieur nga dem ba ay côté New York am na ñu fa nekk ay imam ñoom fii la ñu bàyyee ko am na ñu nekk France nekk fa ay imam ku mel ne ñoom Saliou Faye ñu nga ba France fii la ñu bàyyee ko ak ñeneen ñoo xam ne ñi tey jàngee nañ ba yàlla def ci ñoom la muy def ci ñoom rawatina tamit xukuma bi ci gouvernement bi ñoo ngay jàngale tamit kazalik waaye tamit li ci gën a neex mooy shahada yi nekk shahada ya nga xam ne dañu ko reconnaître fa gars yi di déposé fa la ñuy déposé suñu shahada reconnaître par l'état waaw fa la ñuy déposé suñu shahada xam naa sax ba ma xaw a sori bu ma jegee woon tey jii naa la indi liste bi nga xam ne école ba tur baa ngi ci biir waaw te loolu nag weesoogul nag incha allah waaw weesoogul pour ñu andil la ko wan la ko mais liste boobu jot nañu ko ba tur école mu ngi ci biir waaye ne shahada madrasa Mouhamed Taïb fa gars yi di déposé fa la ñuy déposé suñu shahada macha allah voilà loolu moom tawfiix dëgg la macha allah Oustaz ba tey rek kon dañuy xaw a pause tuuti daal di dugg nag ci li nga xam ne tey jii moom laa bëgg a yëkkati muy question di la laaj rek naka nga gisee maanaam ni nga xam ni dañuy nekk ci àdduna bi naan jàngum arab amul njëriñ ndax buñ ci nekkee ba jeexal fa duñu mujjee fenn ful tam di jàngaleek yu ni mel loolu rek moom la ñu mën a am ci wàllum koom. waaw loolu la yàlla di waxoon ci zalika mablaghuhum min al ilm seen xam-xam moo toll foofu rek seen xel mu gàtt moo toll ci ñuy wax ne njànguma arab dematul fenn waaye yaakaar naa ku xam di nga xam ne njànguma arab mu ngi dox ndax tey ji fu ñuy dugg ñoom ñu ngi fay dugg lépp lu ñuy jàng ñoom ñu ngi koy jàng matière xanaa kay ñi am matière yoo xam ne ñoom amuñu ko waaye képp kuy matière bi français di jàng ñun arab yi ñu ngi koy jàngale mathématique ñu ngi koy am philosophie yooyu ñu ngi koy am kon nag nañ yooyu wax jël xam ne wax ju njëkk la woon waaye tey nag jamono dox na ba tey jii arabisants yi ak ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci wàllu français tabarakallah ñoo yemoo ci lépp fu ñuy dugg ñu ngi fay dugg xanaa leen rek moo des te mooy ñi ci kaw fullal arab bi waaw ñi nga ñoo ŋànk réew mi ñu fullal arab bi loolu moo ci des ba nag loolu la ñuy ñaan ñi ci kaw ñu fullal arabisants yi jàppale leen pour ñu mën a jóg bu baax incha allah
jërëjëf oustaz kon xam naa duñu yàggal dañuy rek daal di dagg suñu émission yi incha allah waaye bëgg rek nga am itam ay ndénkaan yoo xam ne war nga koo dénk gone yi nga xam ne ñuy wax loolu maanaam yan nga dénkaan nga leen dénk pour ñu dem jàngi soit ba ñu xam itam ban taxawaay la ñuy war a taxawee ci àdduna bi mu nekk nii. waaw li may dénk gone yi tey mooy nañu góorgóorlu jàng bu njëkk nit ki danañ jàng ba ñu yeewi ko mu dem kon nag nañu góorgóorlu gën a fonk xam-xam ndax xam-xam mooy li nga xam ne moom moo lay garder xam nga boo amee xaalis yaay garder xaalis mais xam-xam bi moo lay garder xam-xam bi moo lay jox valeur kon nañu xam ne xam-xam amul lenn lu toll ni moom lu mu métti nañu dem jàngi xam-xam nag yombul nag lu mu métti nañu toog ci daara ja di jàng bañ a yàkkanti ba yàlla may leen la mu leen di jox bu ko defee bu ëllëgi ket xam-xam du nax saay ci réew mi bu ko defee ñu ngi leen di encourager bu baax ñu gën a fonk xam-xam fonk ñi leen di jàngal waaye tamit fonk képp kuy borom xam-xam ku nekk ci réew mi bu ko defee mag ñooñu am xam-xam bu ñu toppee seen gannaaw lépp lu ñu waddal rek ñu daal di for bu ñu ko defee rek dinañu mën a noppalu ci lu bëree bëri incha allah. Oustaz lay wax waa Gandiol TV. waaw Gandiol TV nag dañuy am ci mbégte ndax di yaakaar naa li ngeen def nii njëlbeen la fi kon loolu wane na ne yéen seen mbir ci kanam la jëm incha allah ndax fi ngeen ñëw nii dafa di béréb boo xam ne bi béréb bu yàlla barkeel la waaw bu ñu leen ba Gandiol TV nag ñëw fii def émission ëttu daara ji dañu naan ëttu daara ji de ci kanam la jëm incha allah ndax yaakamte woon nañu ko am lu mel nii ndax itam l'islam lii la soxla watee ndaw mel ni yow Pape Maguette Fall macha allah nekk ci di yëngu ci lu mel nii macha allah te nga mën ko nag nga mën ko te nga xam ko ndax yàgg nañu ak yow te xam nañu la bu baax ñu ngi lay ñaanal yàlla na yàlla jàppale la Gandiol TV ñu ngi ñaan yàlla dañuy dem ba am seen signal bopp boo xam ne bi fu nekk ci monde bi seen télévision lépp daal di mat incha allah te day am incha allah jërëjëf amiin am nañu mbégte bu baax a baax oustaz ci yow amit mbégte bu baax a baax ci dalal bi nga xam ne dalal nga ñu ko fii ndax jot amul wax dëgg yàlla jot amul xam nañu lépp waaye nag ñu ngi lay sante bu baax a baax sa woyof la ak sa mbaax rek macha allah waaye itam di sant bu baax a baax itam mbokk yi nga xam ne ñoo doon bàyyi xel ci seen émission bi nga xam ne moo di ëttu daara ji ci seen télévision bi nga xam ni moo di Gandiol TV di jox rek dig daje incha allah mbokk yi ba beneen émission ci beneen numéro ak benn oustaz bu ko defee ñu yaatal bu baax a baax waxtaan yi nga xam ne war nañu ko sekk ak moom bu ko defee rek ñu jaajëfal leen bu baax a baax jaajëfal itam li nga xam ne ñoo jàppoon ci liggéey bi ba mu mën a yàmb suñu caméraman fàttewuñu leen macha allah Jibril ak Isco yéen ñëpp ñu ngi leen di ziara bu baax a baax di sant itam ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci technique bi ñoom Cheikhouna Wade ak ñoom ñëpp ñoom Ndeye Ndoumbe Fall ci jàppandal gi yëpp macha allah ñoom Mame Diarra Bousso ñoom Khadim Wade ak ñoom Pa Ndiaye ak ñëpp ci liggéey bi rek macha allah bu mën a yàmb kon nag sant nañ ñëpp di gërëm ñëpp incha allah dinañ jox rek di daje ba beneen émission ci ak beneen ustaas incha allah asalaamaaleykum كشوق الليالي لضوء القمر كعشق اليبابي